chers compatriotes am naa mbégte ak kontante jàkkaarloog yéen ginnaaw bi ñu yëkkatee kàddu jëmale ko ci yambar moomu nga xam ni mooy Lamine Samba nee na mi ngi baalu moom yambar mi ci li nga xam ni def na ko muy ni mu soloo seetal loolu góor gu ne yëng ba xamatoo looy solop ndoxet moo xam marinière wala ab robe bu ñu fànt nit ñi ërtal la nga ne xujj xujjaaral naan maa ngi jéggul loo xam ni ci sa a wala jàkkoon wala sa ñaareel waaye yu góor donc lu góor nga sol ko tey nga mujj ci maa ngi jéggul li yee yomb mag mu doy ni Lamine naan maa ngi jéggul ci lan lay jéggulu ñu ne dafa soloon tay baas ñii ne déedéet ndoket la ñii ne marinière la ñii ne sipp ak oo la waaye nee na mi ngi jéggulu ndax war ngeen koo jéggal waru leen koo jéggal Lamine tëbut tëb rek sol lii dafa am fu mu jaar-jaaram ci ay couleur lañ njëkke couleur yu diryankewe nit ñi di ko bàyyi muy watat ba yegg ci sipp ak oo te seetlu leen ko je vous en prie vraiment wan ñu tuuti benn élément ñu xool couleur Lamine yi ñu tànn ci quelques couleurs rek ñu wan leen ko ak ba fi mu mujj je vous en prie. nee na nag nañ leen ko jéggal yéen ñi nga xamante ni bii yéenay sénégalais yi ndax di ngeen ko jéggal ndax parce que Wally biñ ko toppee ci ab saak dagg na saak bi li ma koy wax mooy sippam bii mu ñaw na ko indi ba émission xotti ko pour ñu soog koo jéggal wa ilaa na def émission ciseau sippam bi mu soloon noonu marinière ba xaw ma robe xaw ma ndoxet pour ñu mën koo jéggal mais jéggal leen ma rek dafa doy na ko dagg daal di wax ne dootu ko def wa ilaa bu ko defut bu ko kenn baal parce que nag fi mu jëmoon ci mini la mbokki Sénégal Sénégal mes chers compatriotes no góore jërë ngeen def